auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye mën a nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal gi defar àdduna ak alaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam chifahou di leen siyaare baax a baax di leen ñaanal defar àdduna ak alaaxira waaye ma nekk rek ñoo la ko ñaanal di wax ne Darou Salam chifahou dina seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko en même temps Darou Salam chifahou dina defar ay ndombo yu dox ci bayre ak kaaraange te ne dañu indil lu gàtt ci bisimilah rahmaani rahim te am njëriñ lool ñëpp bëgg ko bisimilah rahmaani rahim mi ngi nii bisimilah rahmaani rahim moom nee nañ am mag ñu bari nee nañ mooy isimilah rahim am nañu ko li ko tàggale ak isimilah rahim mi ngi mel ni li ne ci bët lu weex ak lu ñuul li lu ci tàggale ko sa morom rek bët bu dul gis nee nañ nag bisimilah rahmaani rahim noonu la bi demee ak isimilah rahim am nañu wax loolu. am nañu sax boo ko bëggee woon bisimilah lancé wóor ko ci biir basmala bii nag tey ñu ko nit ci baalu bayre da ngay bind bisimilah rahmaani rahim nii nga koy bindee fanweeri yoon ak juróom yi nga koy bind bisimilah rahmaani rahim bisimilah rahmaani rahim fanweeri yoon ak juróom boo ko bindee fanweeri juróom nga bind ci benn takk ko si boutique wala fi ngay jaayee nga bindaat ci beneen def ko saafara boo xëyee di ci laal nga bindaat ci beneen teg ko ci place bu dee place la boo xëyee nga wis ko biir place bi mu laal ci bagage yi. incha allah rabi bu ñetti fanweeri yoon da nga bind fanweeri yoon ak juróom takk ko ci biir place bi nga bindaat fanweeri yoon ak juróom def ko ci bidon def ko saafara da ci laal bu nga xëy sa kër nga bindaat fanweeri yoon ak juróom def ko ci saafara waat saa boo ñëwee ba ci place bi butéel li doon nga bàyyi ko ci place bi di ko ci wis incha allah rabi li ko def da nga ci gis bayreb Ndiaye bu yéeme ci wàllu basmala sekere la bu jóge ci basmala boo xam mag ñi dañ ko day jëfandikoo ci mboole mag ñëpp ko saxal nag téere mag ñëpp ko saxal ne bisimilah rahmaani rahim fanweeri yoon ak juróomam bayreb Ndiaye la lu waaye di jaay boo ko ci wisee incha allah rabbi dana te balaas bi dana tonaw dana barke lépp dana fa wàcc kon loolu leen leen tey ñëw leen siyaar baax leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak alaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu